réew mi ni muy doxee lenn la man jeunesse bi ma gis ni actuellement jeunesse boo xam ne jeunesse bu honnête jeunesse boo xam ne jeunesse bu agressif ndax tey damay faral di wax naan loo xam ne jeunesse bee ko war a defar ñu taxaw di ko yàq donc Sénégal moo doxee noonu les médecins après la mort mooy Sénégal nit sax day daw te ba ci nit sax balaa muy lekk pomme ak banana da nga nekk hôpital xamoo ni loolu danger ci réew donc jeunesse bi nga xam ne ñu waroon a jàppante ñu waroon a gëmante boo gisee ni ñuy jëflante ci TikTok bi man damay faral di wax naan ñun da ngay gis yenn réew yi sax yoo xam ne maanaam tey loolu am ci ñoom ñun ñu bañante suñu biir ku wax ñu saaga ku def ñu wax ju ñaaw nañu bàyyi loolu ñun jeunesse su Sénégal nañu jàppante gëm ne ñun ci boppam ñoo bokk ndey ak baay ndax région yi ngay gis ni soriwul ñun ñëpp képp koo gis ci Sénégal keneen ka ca des bokkam la kon nañu gëm ni ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay nañu bàyyi wax ñu ñaaw nañu bàyyi xëyoo bi nañu bàyyi ŋaayoo bi nañu bokk ndey bokk bàyyi Sénégal jëm ci kanam ndax Sénégal dañ ko bakkee lu am solo mooy teraanga kon yenn yi amul solo nañu rafetal suñu diggante yi nit koo xam ne xamoo ko duñ ko boote xamoo papa xamoo yaayam joxoo ko mu lekk joxoo ko mu naan nga taxaw di wax ci moom lu nga xamaloo ko dara loolu dafa dangereux ñun Sénégal loolu la ñuy def da ngay gis koo xam ne xamoo ko xamoo ay mbokkam xamoo daram nga taxaw di ko saaga di ko tuutal kooku yow dama jàpp ni yow ci boppam yow yaa dof ndax nit koo xam ne xamoo ko xamaloo ko dara nga taxaw di ko saaga yow am nga jot damay ñaan yàlla nag gis nga wax ju bon jërul tontu jëf ju bon jërul sax gestu ñëpp ñi nga xam ne ñoo ne ci TikTok bi tey def lu am solo tey wax lu am solo maa ngi ñaan suñu borom sàmm leen aar leen li ngeen bëgg yéen a ko xam suñu borom defal leen ko seen xol yi ñoo rafet rek ndax nit mën na laa wax lu am solo donc damay gis ku mel ni Baara ku mel ni keneen ak keneen ñoo xam ne dañuy def lu am solo donc suñu borom suturaal leen bu baax a baax wasalaam.